salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seex ñuy wax ñii di seetaan ñu rafetlu bu baax a baax seen i commentaires yi nga xam ne yéen a koy def si suñu page ñu lay wax bu leen fàtte tamit bës cloche bi ngeen mun a abonné wu saa su nekk suñu vidéo su diggee ngeen mun ko am en direct adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud bu duggee ba ci biir cité bi rek boo ñëw ba ci jumaa ji nekk ci biir cité Aliou Sow bi boo ñu woowee rek incha allahu rabbi dinañ la tegtal ba nga wax la kër gi fu mu féetee numéro yi ñoom ñoo nekk di muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek feebar bi nga xam ne mooy soppis. wàllum soppis nag ndeysaan bari na léegi nag si jamono ji te bu njëkk sax feebaru mag la mën nga ni ak it ku sàggan dëgg ndaxte nañu wattandiku jigéen toll fenn ngay sey ak moom dégg nga yu baree bari nit mu ngi koy jural boppam waaye ak yàkkamteem moo ko koy teg waaye nag dina am yu ma la may bi ma lay njëkk a may na ko ñëpp nag fonk ndaxte même ñi ko amewul boo koy jëfandikoo doo ko mës a amee da ngay wut reenu dute waaw reenu dute la sawaay loolu beneen mbir la reenu dute ngay wut loo xam ni tolloo da nga koy def nag sunguf nga tibb ci ñaari kudd yu mag wala nga natt ko ci kaasu ataaya nga natt kaasu ataaya ba mu fees si sunguf si nga baxal ko ci 1 litre di ko naan boo ndékkee da nga koy baxal ba mu bax nga bàyyi ko mu fanaan boo xëy suba nga segg ko di ko naan boo ndékkee boo añee boo reeree da ngay xëy di gën a dëgër rek soppis boobu lu mu mënoon a yàgg si yow da koy dindi bu mu set wecc dégg nga ba mu set kay la koy dindi dégg nga beneen biit ma lay jox te wun reenu mbàndamaare ak reenu golañ boole ñaar yooyu def ko sunguf tibb ci benn kuddu bu mag mooy digg kaasu ataaya nga jël loolu baxal ko ci 1 litre segg ko mu set wecc nga ci naan boo ndékkee boo añee boo reeree dana ko dindi ba mu set wecc beneen nit bu ma lay jox mu doon loo xam ne dama la koy dénk waaye mbiru baatin la dangay ut xandeeru gént soppis day tax saw mi du kii xandeeru gént nga saw si xandeeru gént xandeeru gént mooy dëkk bu gént nga dem xool gént mooy ñëpp nga xam dëkk boo xam ñëpp a dem seen yoon ñëpp a tuxu waaw dem seen yoon pour tubaab bi ñuul yi nga xam ne ñoo xamuñu lay gént jeex na mooy dëkk mooy xandeeru gént léegi nag mu ngi bëgg a jafe waaye am na ba tey nga wut ko nga saw ci ngeen jégal ma ci kàddu nga tuut ci ndox dégg nga waaye gars yi boo newul nga saw ci duñ ko xam waaw dégg nga waaye nag balaa nga cee saw da nga koy tàngal ba mu tàng sa saw moom mooy fay kii bi moo koy seddal ci kawam ngay saw wàllum ngóora doo ci amee jafe-jafe te yàlla dina sutura dana la defal suturaal ba kenn du la takk xala mu jàpp waaye soppis bu ko fekkoon ci yow day deñ feebarum saw day deñ ci yow waaw kon loolu na ko ñëpp ku ko dégg na nga ko jottali sa morom te na ko ñëpp jëfandikoo dégg nga beneen bi ci topp it reenu wasoor kooku waxuma la sax faj gim lay faj waaye mën ni mu néew sax da koy yokk reenu wasoor nga daal di koy sàjj dégg nga boo ko sàjjee daf ko sunguf dégg nga boo amoon nag bu tooy bi moo gën waaye nag boo mënu am bu tooy bi gannaaw dégg nga sàjj ko boo ko sàjjee day doon sunguf bu nekkee tooy na nga jóg léegi sax machine kër yi daanaka mën na koo wal léegi kenn dëbbatul machine yi rek la waaw nga xam na ci yoo am doole comme bii may walee nii reeni dafa am doole bu gisee caare lu bari du ma fa bëgg di dem di wal samay garab ndax dañ koy mélange léeg-léeg machine ya ñàkk kii ni nga ko bëgg mu mélanger le ko te it léeg-léeg dafay xat du la ko mélanger le waaw waaye nag sama waaye fa nekk moom lu mu bëgg moom mën na mu ko walal mën na jël temps fëggal ma machine ba mu chet walal ma waaye daal léeg-léeg sama machine yi laa koy dóor rek waaw damay bàyyi bu Moustapha ñëw ma ne ko léegi mu nekk ci Moustapha mën na cee yendu di wal di teg du jël courant bu bari di wal di teg waaye dafa am doole waaw lu cher laa ko jëndee waaw di wal di teg ba mu bari bu bari mu aj ko ci kaw a kaw tàllal ko bàyyi
mën naa ko faa bàyyi ñaar ñetti fan guddi ba guddi xale yi dugal ko ci mbaar mi guddi ba guddi noonu ba mu wow bu woowee laa la wax buñ nee la machine yu mag yee ko wal nga ne waaw xale yi daal di koy sottiwaat def ko deuxième tour mu jeex ma jël ko nag def ko samay soo ndax léeg-léeg mooy gën mbuusi moo waral soo yi bëri ci kër yi dégg nga ndax mbuusi dafay gaaw a yàqu day gaaw xotteeku sunguf si di këpp wala mën a poussière wala gunóor dugg ci am na sëriñ su bëri loolu yàqal na leen lu bëri dañuy jox nit garab te mala moom ciy dund ci garab dégg nga loolee nañ ko nit ñi di sóor dégg nga kon na ko nit ñi di sóor bu baax kon nag bi ma lay njëkk a xamal te di la si dénk te mu njëkk a doon consultation première mooy wattandiku sa jabar gis deret nga sëy moom bëgg jigéen bu mu la jaaral santé nga ñàkk sa santé ndax régal ngeen déggal ma si kàddu gi du jigéen kase maa ngi déggoon benn kilifa di ko wax naan góor ak jigéen la te dana tax yaramu góor gi mën a noppalu waaye yaramu jigéen gi mën a noppalu kon ñoom ñaar ñëpp la ko yàlla booleel dégg nga kon avantage baa ngi foofu kon na ci ñoom ñaar ñëpp di noppalu bu ñu demee ba jigéen ji gis ko noppala sa yaram nga bàyyi ba mu set nga door a sëy ak moom bu nekkee nag mbir mi dafa booleeg nag nga bëri ay feebar wàllum góor nga bëri ci ay feebar da ngay wut tëccu gën gi dégg tëcc mi waaw baax na ci torop dina daw biir na waaye baax na ci tëccu gën gi dégg ngay wut nga ciy jël kuddu bu mag di ko baxal ci 1 litre bàyyi ko mu fanaan boo xëyee suba nga ci naan boo ndékkee boo aje boo reer dana faj yooyu dana faj soopis dana faj yu bari daal dana ci faj yu bari waaw même góor goo xam ne dafay am problème mu éjaculation précoce dana ko ci dimbali dégg nga bu nekkee nag nit ki tey jii suñu borom dafa dogal feebar bi commencé yàgg ci moom wala dafa am yenn ati feebar bi commencé koo daal wala di ko tuurloo ndox sax fi mu taxaw dégg nga muy am jafe-jafe ñàkk tuur ndox sax ndax moom li ci ëpp doo tuur ndox doo tuur ndox wala tuuti ngay génne wala sa tuur ndox day yàgg day metti waaw day yàgg te day metti wala lu yomb laa lay jox mëttum kewal sunguf bi wut ci ñaari kuddu mëttum kewal waaw mëttum kewal nga wut ci ñaari kuddu nga baxal ko ci 1 litre di ci naan boo ndekkee boo añee boo reer saa da koy faj fi mu mën a nekk daf koy faj ba mu wér dégg nga yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo gaawul ni yëpp nag bu nekkee garab bi nag garabu soppis bi moom ñoo ngi koy joxee 35,000 la waaw waaye moom boo commencé jëfandikoo balaa ngaa def 1 semaine te nga teqalikoo moom inshallah ak nag fu mu la mën a fekk te nag dootul ñëwaat waaw loolooy avantage garab bu olof moom moo ci gën a gaaw bu hôpital te amul benn effet secondaire tubaab yi ñu lii ñu seetaan ñoom dañuy am problème pour di wax xamuñu soppis bi mooy ban feebar si ñoom waaw am na ci nag boo xam ne day dem bay génnee lu weex mel ni dët ci kii am na ci nag koo xam ne tey du saw waaw moo tax tey day metti nag dégg nga waaw moo tax soppis ak kii nu mu tuddati beneen bi soppis ak bële mu tuddati am na beneen nit bu gën a soofit moom it dafay sona waaye boobu sax mag ñi lay ëpp lu muy daal mooy infection urinaire bi wala infection presque soppis rek waaw kële nu mu tuddati garab yi ma la fi wax yëpp ku ko jëfandikoo da ngay faj infection urinaire soppis rek amaan na beneen prostate moom mag ñi lay ëpp sax lu muy daal ndax am na âge boo xam ne boo fa tollee si cër yu doole ji mu amoon du ko amati kooku nag dafa dañ cee am garab spécial pour loolu la rek waaw pour prostate kese la dégg waaw te dinañ ci ñëw nag benn émission ma am yu ma ci maye parce que gars yi koy laajte gis si ndeysaan ku ci ñëw di ko faju waaye amul doole te mag kilifa lay doon doo ko mën a gàntal waaw dégg nga kon yàlla na yàlla inshallah rabbi dinañ fexe ba émission yi di ñëw ñu wax si la gars yi dañ koy soxla di ko laajte saa su nekk jërëjëf adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud ci cité Ali Sow numéro yi ñoom ñoo nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñu woowee ci numéro boo ñu jotul rek mën nga envoyé si ñaar numéro bu nekk am na WhatsApp li ci mën a am te incha allah rabbi sëñ bi dina leen toll ñu leen di wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné wu di rafetlu tamit seeni commentaire saa su ne di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam